asalaamaaleykum àdduna maa ngi leen di nuyu sama toogaay bi nag lenn moo ko waral mooy Bingel Jolof mooy tëgg concert le 27 décembre incha allah fii di Keur Massar nga xam ne nag lu mu tëgg neex day bégal ndaw si macha allah ticket yaa ngi nii le 27 décembre incha allah te ngeen xam ne lii ku ko gis dafa am classe dafa tubaabe. man maa ngi si biir keneen ak keneen ñu ngi si biir. koy jégleel entrepreneur yi damaa bëgg nag ñu ñëpp daw si gaaw nag mu bégal ñu macha allah lii dafa am classe déjà lii moom ku ko gis dangay xam ne dafa am classe dafa tubaabe macha allah. bégal ñu kontaan. waaye rek lay def ko dëgg fay yàlla lu mu way neex macha allah. ñu ngi ciy wootee ñoo xamante ne ñoo jiitu ci département bi. di ci woo Babacar Gueye ak Adama Sarr. di ci woo aussi Birane Diatta. Abdou Aziz Diané. ñooñu ñooy jiite département de Keur Massar. Baye Ama Socé Ndiaye. di ci woo Kalilou Ba. di ci woo aussi Djibi Ba. di ci woo Fallou Ndiaye. di ci woo Mbaye Babacar Cissé sama doom baay la. di ci woo ko ci xamante ne mooy Ahmed Diallo. di ci woo Mbayeen As Italie. di ci woo Matar Meng di ci woo Lisa Madame Meng. di ci woo Abdou Ndiaye ci Zaxmbaaw. di ci woo Papa Sall. di ci woo aussi Ablaye Sall. di ci woo Ma Khady Fall. di ci woo Mama Diena Ba Ndiaye. di ci woo Bomba Waaj. di ci woo Ousmane Wayat. di ci woo Seck Oumar borom Keur Massar. di ci woo mère Marie Dioum ci France. di ci woo Lamine Meng Mado TV. di ci woo Awadi. di ci woo Awadi président association du journaliste Keur Massar. di ci woo association bi yëpp département bi yëpp bis bi seen bis. di ci woo Rayane bu jàmb gën. département bi yëpp leen di jox rendez-vous le 27 décembre ak seen doom Bingel Jolof ci Keur Massar.